catastrophe seetal ma lii rek Dakar Arena am na takkusaan de Ousmane Sonko Dakar Arena takkusaanu Dakar Arena kenn mës a gis lii mbooloo mi bari na Ousmane Sonko rek daa xew de nañ ko nangu jamono bu nekk kay xew loolu boo ko nangu rek doo sonn 94 Walf Sénégal dellu si na di leen share di share mboolem képp koo xam ne yaa ngi topp sunu site bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di share wooy leen di toppal 94 Walf Sénégal ñu ngi jaajëfal bu baax a baax sunu mbokki Sénégal yi nekk ci diaspora bi partout dans le monde fépp fu Sénégal nekk rek ñu ngi lay jaajëfal di la share tey Dakar Arena la de Ousmane Sonko tey de oto sax daa manqué xale yépp nga Dakar Arena buntu baa nga fees dell bay tuuru lii de kenn mësu koo gis xanaa lii wax dëgg yàlla vraiment ku ko gis xam ne nag Sénégal pareegun ci ñi de ndaw ñi pareegun noo tàqali ko Ousmane Sonko de kenn mës a gis fees dell la def bii kay saway ragal naa ne dina am xam naa ne daal wax dëgg fa yàlla la ma fa gis ci mbooloo moom bari na voilà kon ñu bàyyi xel bu baax a baax xam ni jamono bu nekk kay xew Ousmane Sonko daa xew nangu leen fii kenn ku nekk jaar na fi voilà xanaa yéen a ngi fàttaliku Youssou Ndour Bercy voilà nga xam ne dañuy jaay billet ba kenn dootul am billet nga xam ne kenn dootul am billet boo mën a duggee ci biir Bercy bi ci biir salle bi voilà tey nag Ousmane Sonko moomu noonu tey moo toll ci jamono boobu noonu politiciens yi laa la wax ni de politiciens yi képp kuy politique ci Sénégal Ousmane Sonko du sa morom ci benn côté nag ci benn côté ci fenn voilà kon li ci kanam daa rewul ay gët gis nga ñi ako ñoo xam li ñuy def xam naa ne de ku leen sutul niveau ku nekk yërëm naa la képp koo xam da ngaa fee nekk du opposé wu ngir bëgg leen a wala fakastal wala bëgg leen a xam te ñëwoo rangé wu seen ginnaaw parce que li problème bi mooy ñii dañoo përeegul dañuy door a commencé gul sax Dakar Arena ko man defal daal xam naa ne daal lañ naan ko man defal voilà ñoom njaay tuubaak làmma ñu daaroo voilà yaa ma gën a xam ñëpp nga fa gaa yi nga xam ne nii fi mu toll ñoo fatt TikTok bi fatt YouTube bi fattu fépp foo jaar làmma ñu daaru njaay tuuba gaa yi nga xam ne ak Moussa Var Moussa mi nga xam ne moom Var moom kenn doyu ma ci ko dul moom ñoom ñëpp nga fa nga xam ne maanaam tey ñooñu ñoo fatt maanaam réseaux sociaux yi maanaam ñoo fatt réseaux sociaux yi maanaam foo tourné ci réseaux sociaux yi ñoom ngay gis voilà kon loolu ñu ci bàyyi xel bu baax a baax beneen bi ci des voilà beneen bi ci des tamit moo di handicapé yi nga xam ne gis nga leen ndeysaan voilà ñu sol seeni dossard verte ñu am fierté ko xool seen xar-xaru kanam yi xam ne bég nañ voilà ko xool seen xar-xaru kanam yi xam ni kontaan nañ ñoo nga jëm fële na la ca arena ba voilà fas yéene ànd ak Ousmane Sonko lii nag li tax mooy kenn ku ci nekk gis ngeen Ousmane Sonko li mu def mooy tànn handicap boo xam ne nii jàpp nañ ne Assemblée nationale dana fa dem bu ko defee handicapé yi nag door a gëm ni wala door a gis ni ñoom boole nañ leen ci réew mi moo tax pourquoi pas duñu ñëw ci woote bii nga xam ne Ousmane Sonko da ko woote ndax gis na ne Ousmane Sonko boole na leen ci réew mi ndax c'est la première fois ñu jël ab handicapé boole ko ci ay liste ngir mu war a dem fële na li ci Assemblée nationale loolu dafa daw yaram nga xam ne fii Sénégal handicapé ku ko gis rek li ngay njëkk a def mooy yéene ko sarax te mbir mi wërta demee noonu bu ngeen demee ci réewu occidentaux réewu développement yi da ngay gis handicapé dañ leen di jox wàccuwaay jox leen voilà woor ma jàppale leen tatagal leen lu nit di am da koy am dañuy kontaan ba maanaam dootuñu xalaat sax li nekk ci ñoom voilà loolu moo baax te loolu gis nañ ko ci ñii tey kan Ousmane Sonko kullu politicien bu nekk Sénégal du sa morom voilà ñii përeegun te waajagun sax xam naa ñi fi nekk moom bay boo ñu jéem a muñ rek te xam ni rangé wu rek moo gën parce que am réew buñ ko waree defar ñi leen jiital maanaam ñi nga xam ne dañ leen a jiital ñuy ay boromi xam-xam ñu tegu ci yoon wu leer naññi di dox étape par étape mu leer naññi ci bëti nit ñi li ñuy def amul lenn lu ci lëndëm kon bu fekkee am nga xel te am nga vision bu yaatu te gudd ci kanam
dawal nga ñëw rangé wu liggéey li ngay liggéey parce que mën ngaa rangé wu ba pare di liggéey waaye bañ a nekk di xalab ak di contre parce que politique la loolu politique la politicien a koy def te ñii duñu ay politiciens ñii dañoo bëgg a defar réew mi voilà moo tax nag ngeen nar a sonn parce que da ngeen a bëgg di taxaw di yàq te da ngay gis ni ñii ñu ngi defar te loolu ngeen di def noonu mooy tax ñu mën a defar voilà bu boobaa nag rangé wu képp moo leen di dimbali.